assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk ñu xam ne dugg nañu biig fukki guddi yi nga xam ne ñoo mujj ci weer wi muy guddi yi nga xam ne ak bëccëg yi nga xam ne am nañ jagle yoo xam ne yu mag la ni suñu boroom tabaraka wa taala gënale shahru ramadan ci weer yi ci des noonu la defee itam fan yu mujj yi fukki fan yu mujj yi noonu la gëne itam fan yi des ci weer wi ak i guddeem ngir jagle yi nga xam ne am na ko bokk na ci jagle yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci fukki fan yi daf ci daan farlu lool yokk ak jaamu yàllaam loo xam ne daawu ko farlu ci yeneen bis yi ci des ñu ngi jële ci Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf daan farlu ci fukki fan yu mujj yi loo xam ne daawu ko farlu ci yeneen bis yi moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf daan dundal guddi yi ndax fan yii guddi yi moo gën a màgg bëccëg yi fukki guddi yi nga xam ne moo dox diggante kori gi moo gën a màgg ci mboolem guddi yi nga xam ne ñoo nekk ci at bu dee fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski nag moom bëccëg ya moo gën a màgg guddi yi waaye fan yi moom guddi yi moo gën a màgg ndax laylatul xadri bi ñu ciy dàkk laylatul xadri guddi lay doon moo tax daana dundal guddi yi di farlu lool ci dundal ko dundal googu nag daf daan ëmb mboolem xeeti jaamu yàlla yi da ci daan julli da ci daan jàng alquran da ci daan tudd yàlla da ci daan sarxe da ci daan def itam li'tikaaf mooy dem taqoo jàkka ja nga xam ne duutu dellu këram foofa la daan nekk ba jàkka ja lay xëyee julli ji korite bu wàññi koo nag doog a dellu këram loolu sunna la boo xam ne ku am jàppandal gi nga def ko jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha ba tey mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu fukki fan yi masa dugg daf daan beru waa këram ay soxnaam duutu leen jege dafay dundal guddi yee waa kër gi yépp itam ngir ñuy dundal guddi yi ci julli ak tudd suñu boroom tabaraka wa taala ngir xër ci màng li nekk ci aw yiw ci guddi yu barkeel yii ndax ci guddi yi ci lañuy dàkk laylatul xadr ba tey jële nañ ci ummul muminina Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen dàkk laylatul xadri ci guddi yu tool yi ci fukki fan yu mujj yi guddi googu nga xam ne mooy laylatul xadr ku ko suñu boroom tabaraka wa taala fekke nga yiwu màgg woo xam ne war nga koo màng war ngaa fexe ba du la rëcc ndax guddi la goo xam ne suñu boroom melal na ko ne moo gën junni weer gën nag kenn xamul fu ngëneel la yam boroom bi ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr jëf ji nga xam ne des na ko def ci guddi googu ci jëf ju baax moo gën jeneen jëf ju ñu jëf ci junni weer yoo xam ne guddi gu mel noonu nekku ca loolu nag xéewal la goo xam ne suñu boroom tabaraka wa taala moo ko defal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñoom dañoo mujj ñëw ci jamono te ñi mujj ñëw ci jamono seeni fan day gàtt lu jamono gën a jege jeex rek fan yi di gën a gàtt ndax bu jëkkoon nit ñi daa dañ dund ay junni at léegi téeméeri at sax ku ko dund dañ koy yéem waaye genn guddi goo xam ne nag borom bi tabaraka wa taala defal na la ci loo xam ne boo ci defee jaamu yàlla googee gën
jaamu yàlla guñ def ci junniy weer yoo xam ne guddi gu mel noonu nekku ci te junniy weer juróom-ñett fukki at la ak ñett ak lu tegal loolu lépp na nga def ko ci ak jaamu yàlla ndax loolu ku ko dundit lépp du doonu jaamu yàlla ak ndaw dana ci nekk ak tële dana ci nekk ak ñàkk xam dana ci nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne nañuy dàkk laylatul xadar di ko sàkku ci fukki fan yu mujj yi ci guddi yu tool yi ñu jële ci umul muminina aïcha radiallahu anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu fan yi masaa ñëw dafay taqoo jàkka ja di wax ne taxarraw laylatul xadr fi l asri al awaqir min ramadan na ngeen dàkk laylatul xadri ci fan yi mbokki jullit yi ñu xam ne su weeru koor demee ba ca mujj ga suñu boroom tabaraka wa taala yoonal na ci ak jaamu yàlla bu ñu tuddee zakat al fitr ñu naan ko muddum koor ñenn ñi naan ko muurum koor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal mu nekk saa mooy ñeenti mudd mooy bar ci loxo sa ñaari loxo ba mu fees ci aw ñam dugub la ceeb la mboq la lu mu mën a doon loo xam ne daal lu ñuy dunde la rawatina nag la ëpp ca la ñuy dunde ca barab booba moo tax kon barab yi ku ko mën a génne ci ceeb moo gën ndax dafa mel ne moo gën a not ci li nit ñiy dunde yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na ko daana nekk tàndarma ci seen jamono ak ñoom ak ci seen barab yooye nga xam ne tàndarma moo fa bari woon waaye gox bu nekk la fa not ci ab dund rek ci loola lañ koy génne danañ ko génneel ab jaam dañ ko génneel as góor dana ko génne jigéen dana ko génne mag dana ko génne ndaw dana ko génne digle ne itam nag ñu joxe ko bala ñoo dem ca jullikaay ba di julli ji korite Abdullah bin Abbas radiallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na zakat al fitr muy asakay buddum koor ngir mu nekk ak laabal ci ki doon woor rëcc yi mu doon def ci biir koor gi su joxee asaka jooju loola suñu borom da ko ci laabal waaye mu nekkaale itam nag aw ñam woo xam ne faqir yeeg miskin yi danañ ko mën a jëfandikoo mu ne ku ko joxe nag lu jiitu julli gi joxe nga kon zakat maqbula maanaam mudum koor moo xam ne mu mat sëkk la ku ko joxe nag gannaaw julli ci lu dul benn ngànt ab sarax la rek ci sarax yi waaye duutu am darajay mudum koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam farataal na ko ci mboolem jullit ñi ndaw ñi ak mag ñi mu nekk saa nag buñ ko seetee muddu mi ngi nekk 510 grammes 510 grammes nag boo ko defee ñeenti yoon da ngay am ñaari kilo ak 40 grammes kon daal ñaari kilo ak 40 grammes ku mën a def ñaari kilo genn wàll liibar wala liibar sax baax na ndax fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu waaye ñaari kilo yi daal moom dara war da ca topp 40 grammes nag bariwut ba tax na ku ko mën a def genn wàll liibar ñaari kilo genn wàll liibar loola mooy li gën a mat kooko génn ca njëgg itam baax na donte yenn borom xam-xam yi dañuy wax ne ñam rek la mën a doon waaye xaalis moom mën naa loo bëgg mu doon ko rek mën na koo doon te lañ ci jublu mooy miskin bi am lu mu jëfandikoo ci bis bi kooku nag kon jox ko ceebub kese wala dugub bi kese loolu dong mënu koo jëfandikoo fokk mu am lu mu ca jaayiwaat loolee mu cay jaayiwaat nag mën na ko bañ a jaay sax prix ba mu waroon a jar kon nag xayma woon njëgga ci xaalis jox ko bu bëggee jënd lu mu bëgg a jënd mu mën ko jënd loolu moo gën a jàppandi ci miskin bi te gannaaw daf ne tu'matan lil masakin na doon lu ñu mën a dunde ci bis bi mu ne na ngeen leen jox lu leen doy ci bis bi ba du ñu wër di yalwaan loola nag kon jox leen loo xam ne dañ ca mën a daal di faj seeni soxla mooy gën ku koy génne nag da nga koy génne ca la gën a baax la gën a teey la ngay jëfandikoo yow ca nga koy génne bu fekkee dekkee da nga koy génne ci ñam génn ko ci bisu ayit bi bala ñu julli ji bu fekkee jàppandi na nit ki itam mën na koo génne bu korite gi desee benn fan wala bu desee ñaari fan bëgguñu nag mu sori korite gi lool ndax boo ko teelee génne faqir ba nga koy jox miskin ma danañ ko jëfandikoo balaa kori gaa ñëw te kori gi lañ bëggoon ñu am lu ñu waree moo tax dañuy bëgg nga bàyyi ba kori gi jege lool des benn bis wala ñaari bis ñu doog ko génne doog leen ko jox ko ñi nga xam ne ñu ko aajowoo lañ rawatina nag kenn ku ne say jege ñaale ñi la gën a jege
ci ay bokk ak i dëkkandoo su ca amee ñoo xam ne aajowoo nañ ko ñooña ñoo jiitu ci ñi ngi ko war a jox nit ki itam barab bam nekk foofu la ko war a génnee waaye nag su fekkee daa ne ci barab boo xam ne bu ko génnee du gis ku mu ko jox loola kon mën naa batale ca barab ba mu dëkk ñu génneel ko foofa joxeel ko loolu itam bu boobaa dana nekk lu wér kon nag ñu teel koo waajal fan yi des ñu xam ne lool ak jaamu yàlla la goo xam ne moom itam suñu borom tabaaraka wa taala da koo lënkale ak koor gi mu nekk lu ñu farataal loo xam ne ñépp lañ koy génneel liir bi doog a judd sax dañ ko koy génneel boroom kër bu nekk ñi nga xam ne yilif na leen ci këram di leen dundalaale ak ñi nga xam ne sax seenu dund waru ko waaye dañoo nekk ci kilifteefam bu leen ko mënee génnaaleel yiwu rëy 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 lay doon ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul nu suñuy koor nangul nu suñuy taxawaay defal nu tawfiq ci fan yu mujj yii ndax lenn lu nekk kat mujj ga mooy la ci ab solo te bu ñu tolloo fii ci mujj gi day mel nit ñi moom ak njalbeen lañ gën a fonk ci mujj koor gi dugg a dugg da ngay gis ñu sawar ci lool waaye bu ñu demee ba ca mujj gi nag da ngay gis ñu tàmbalee tayel tàmbalee waajal korite gi mel ne koor gi jeex na te fekk na nag mbir mi fa muy mujjee ca mujj ga fa la tuyaaba ji ëppee kon nag nañ ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu mottali nu Ramadan ci anam ga gën a rafet anam ga gën a mat boole nu ci ñi nga xam ne dañ leen di goreel ci safara ci biir weeru koor wi wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullah association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko